الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خلقه أجمعين bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu ca na mu gën a lislaam di ci jiital sunu kilifa yi ci jataay bi te di leen ziyaar ca war ma ja gën a mag bokk yi ni ñu ko baaxoo defe mu di fàttale ñaaxante soññante ci bu ñu dajee daje yu mel nii moo tax ñu yëkkati sunu kaddu yi nag waxtu wi xam naa dañ koy tënk lu nu man ni ñu ko bëggee woon yaakaar naa duñ ko mane kaddu yi nag ñu di ko faral di yëkkati ngir di soññee rawatina nag ci bés bu amee nii solo te solo si foo ko nattu weesu na ko bokk yi nañuy xalaat ñu waral bés bii muy waa Barzak nañu leen di xalaat ci ñaan bés bu set ndax dara gënalu leen ko fa ñu tëdd waaye nañu leen di xalaat tamit ci xam ne lu yàgg-yàgg dañu leen fekki ndax li leen ko yóbbu duñu fi bàyyi amul yenn pexe ngir rëcc ci du bari alal du ko am kàttan du pouvoir du mbaax du mbon koo mën a doon ak noo mën a mel bés dina ñëw dee jël la yóbbu la nga fekki koo mat a suul ak koo mat a dégg ñu ne dee na ndax kullu nafsin daa'iqatul mawt fii kenn du fi sax ñëppay dem benn kenn ku ne ci ñun amoon nañu ko jege te gisatu leen muy waajur walla doom walla xarit walla dëkkandoo walla àndandoo dee di leen këf benn naan leen yomb ci biir suuf ndax xam nga kañ la lay këf yow lu tax doo xalaat ne mën naa doon tey lu tax doo xalaat ne boo tëddee tey ci guddi gi mën ngaa bañ a yeewu suba lu tax doo xalaat ne li ngay def mën naa bañ a àgg mu jël la moo ne dee jële na nit ci jamono bu ne ak ci nu ne laa taatikum illaa baxtatan ndax kat buy ñëw du la tàggu ndax xam nga ne ci lum la fekk rek te loola ngay dekkee ëllëg yawmal qiyaama sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yub'asu kullu abdin ala ma mata alayhi muy ci lu baax wala muy cot sawaan kon loo bëggu dee fekk la ca bu ko def mbokk yi nañu bàyyi xel dee ci mu bañ noo fekk ci dara lu yàlla gërëmut te ñu waajal gannaaw dee ci topp yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam di jéem a sax ci seeni digal lu nu man te xam ne kat loolu rekk tax suñu borom subhanahu wa taala sàkku na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun jaamu ko rek ñii ñuy ñaanal tey muy waa Barzak koo ci laaj tey xeeb na lum jaamu woon borom rëcc na lum ci jotu woon a def kon yow mi yàlla may ngay noy ñi ba nëgëni bul neenal ko kenn tax góorgóorlu loo man bala ngaa dem di rëccu ne ñoom foo xam ne kat loo jëfut fii yónnee ko doo ko fa fekk te boo fa xasee dem dootoo del loo mën a duufale sa yóbbal war nga ko def bokki jullit yi gannaaw loolu noo ngi soññ sunu bopp te di leen soññ yéen tamit ci tomb boo xam ne bu ñu sañoon ñu di ko waxtaanee bët bu set ci jataay yi ak ci fépp foo xam ne ay nit danañ fay daje
loolu mooy lan mooy benn la sunu bopp. sunu jamono ji bopp yi mel na ne noonu lislaam bi ñu ngi waaj a am bëggam. li ñuy dund ci sunu réew mi léegi ci biir jullit ñi kenn mësu koo gis. xiyoo bi ak ŋaayoo bi, xeebante gi ak waxante gi lu bon, weddeente gi ak dëkkalante gi ku ñaaw, te ñun ñëpp di wuyoo jullit ñu bokk benn góor muy yàlla subhanahu wa taala mi ñu boole sàkk moom nu te bokk no kenn nu bokk kum yónni ci nun muy sayyidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu bokk lu ñu digal nun jullit yëpp te ñu war koo jëfe muy wax yàlla tabaraka wa taala ak waxi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñuy alquran ak sunnat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon ñoo bokk benn tool bu ñuy bayee. ñenn ñu ne nag dañoo am aw waar wu ñu féete am jëwriñ di leen ci jiite kenn ku ne bu fas yéenee aw mbayinam rafet ca la ñu ko dooñ du tala lijjanti na moromam di bayee ak ban façon ëllëg lay bayee. bokk yi wuute xalaat ak wuute gis-gis naka jekk ñu gis mësutee jóg waaye mësuta tax kenn di doye dal xalaatu moroom wala gis-gisam ci diine ji ndax kenn ku ne na mu gën a rafete rek la doon wër te yàlla rek a tax. borom al madahib al arbaa yi wax nañ ko ba tey muy imam Abu Hanifa, imam Malik, imam Ashafii, imam Ibn Hanbal, yàlla na leen yàlla dolli ngërëm. li ñuy wute wute ci yenn gis-gis yi ñoom ñëpp a war malante woon kenn ku ne nangul moromam la mu nekk ndax ku ne ci ñoom la mu nekk am na ca lay wu dëgër wu ko ca tàbbal téye ko ca ci ñoom dundal lépp ci xam-xam amuñu woon jeneen yitte te àdduna taxul woon daraje àdduna taxul woon alali àdduna taxul woon waaye ngir gindiku ak di gindee te jëm yàlla di rek tax. kon koo ci topp ci ñii rek yaa ngi ci dëgg. ñàkk a bokk ak sa morom fu ngeen féete bu mu la tax a jéngal na muy defe ndax loolu mooy ñàkk sa wormaal gaa yu baax yooyu ñu tudd te ñu mat a wet lañ nag ñu mat a wormaal lañ. mbokk yi ak turuq ak suufiya yi ñu miin fii ci sunu réew mii muy ñu topp ak Cheikh Abdul Qadir al Jilani, muy ñu topp ak Cheikh Abul Hasan al Shadali, muy ñu topp ak Cheikh Ahmad al Tijani, muy ñu topp Cheikhuna al Cheikh al Xadim, yal na leen yàlla dolli ngërëm ñoom ñëpp. ñoom ñooñu ñax nga xam ne ñoo taxawal yoon yooyu genn jublu rek la ñu am te ñoo ko bokkule muy bëgg yàlla jóg jëm ca jaare ko ci alquran ak sunnat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. bëgg yàlla googu yi nag moo waral ñoom sunu sang su tedd soo yi seeni taalibe ñoom ñëpp muridullahi lañ leen daa wooye boo demee seeni téere fekk ko ca. ñoom ñëpp seen dund dañ koo joxoon yàlla di ko liggéeyal ci diine ji di ko liggéeyal ci jaam ñi di xiirtal nit ñi ci yàlla seen borom di leen ca wammat jëm tënku nag ci alquran ak sunnat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. kon ku leen gën a kennal yàlla amut, ku leen gën a wéetal yàlla amut, ku leen gën a màggal yàlla amut kenn ku leen gën a nangu ne yàlla moom jaam moo leen sant ñu jaamu ko te moom rek a yeewu jaamu. ñoom ñëpp liñ daa digal ñi aju ci ñoom ak di ko laabire seen mbokki jullit mooy ñu ragal yàlla jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara te jaar ci tànki sayyidina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. te lii nag bokk yi mooy ak njullit xam-xam. kon ku ci topp kenn ci ñooñu da nga koo war a jàppe sa mbokkum jullit. bokki jullit kenn ku ne ci noonu yàlla digal na ko tere na ko. kenn ku ne li ko war kon mooy mu seet boppam njëkk ndax li ko yàlla digal lépp matal na ko wala déet, ndax li ko yàlla tere lépp bàyyi na ko wala déet. jéem a matale li la yàlla digal nag di jéem a bàyyi li la yàlla tere war na laa doy liggéey sëkk walif di lu ñutu ak a jéebaane diw jëfewul ndigali yàlla yi bàyyiwul tere yàlla yi
diw ni muy doxe ci diine ji nii du nii kenn ku ne ay warteefam diggam ak boroom bu ca nekkee dina tënku ba du tal gi nga ak ŋàññe mbokk yi yàlla dafa bind te yemalewu maye te tolloolewu wuutale daraja yi lool ak tolluwaayu xam-xam yi ñii mu nëbb leen ñii mu fësal leen moo tax maandu ci li la ump di lu war li war a doon sababu sàkk xam-xam nag mooy bindi bu njëkk nga xam ne yàlla da la wàcc adduna digal la tere la nga war a xam lu lim la digal ak noo koy defee xam lu tamit lim nga tere ak noo koy moytoo te jéem ko matale waaye xam-xam deefu ko sàkk ngir werante wala ëppalante ko wala wane ne xam nga te kat wa fawqa kulli di ilmin alim loo ko bari la rek am na ku la ko ëppale ne dégg bërigu bu fees du def bruit li ëpp solo rek mooy di jëfe sa xam-xam mbokk yi werante gi di nga tante gi weddente gi day waral du ñu mën a ànd du ñu mën a booloo du ñu mën a bennoo te dafa bokk ci ndigali yàlla yi ak yonenteem sallallahu alayhi wa sallam ñu benn la suñu bopp ñun jullit yépp te yàlla rek a tax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu moom la suñu borom subhanahu wa ta'ala wax kon lépp lu ñuy teqale war nañ koy daw kenn ci nun mëtut ànd gi booloo gi bennoo gi ci la ñuy mottalante ku bedd ko rek néew doole moo tax sallallahu alayhi wa sallam nenu alaykum bil jamaa fa innama yakulu dhi'bu al-khasiyata min al-ghanam booloo moo nu war ku ci bedd ko rek seytaane man kon boo bëggee mucc bennoo la say bokki jullit ndax sill gi gàtt ji génni moromam beru lay ayibal lii tax nga mucc nag boo tàbbee ci mbooloo bi mooy ne booloo gi yërmande yàlla la bu ñu booloo yàlla day sotti yërmande ci ñun sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax aljamaatu rahma bokki jullit bi warunoo seetaan kenn di ñu jaxase lenn yi adduna tamit warunoo teqale ndax ay bokk lañ te mbokk dëgg mooy sa mbokk mu jullit innamal mu'minuuna ixwa yàlla mi nu bind moo ko wax ay bokk nag warunoo xiiroo warunoo ŋaayoo warunoo añaanante warunoo yéenantew ay danoo war a bennoo jàppoo bu dëgër tey dimbalante mbokk yi bu ngeen xoolee yu metti yi xew ca sunu bokki jullit yi ca Palestine bu dee wéy ba dëgg ni ñàkk benn jullit rek moo ko waral loolu rek exemple la waaye bu jullit yépp bennoo woon ba doon wenn tey di dimbalante te yàlla tax ku ci noonu bi lislaam bi nara laal dina xalaat la ko cay fekk muy jullit yépp jógandoo jàppale seen mbokk ci wane seenu naqar ci wax ak ci jëf mbokk yi waruñoo noonoo ñoo bokkum noonu ñun jullit yépp waruñoo seetaan tamit ñu di ñu noonale sunum noonu mooy kii xeex lislaam te noonu boobu bu sañoon duñu bennoo mukk ngir mu mën di amul bëggam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax nañu sunu mbokkoo nu mu war a mel mu ne masalul muminina fi tawaadihim wa taraxumihim wa taatufihim misla aljasadi alwaxid ida ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu aljasadi bisahari walhumma jullit yi ni ñu war a mel ci seen biir mooy bëggante lool yërëmante lool ñeewantente lool ba àgg ki mel ne genn jëmm ñoom ñépp ndax jëmmi nit ki bu sa benn cër dee metti jëmm jëpp a ko yëpp li mu bëgg a wax rek mooy li ñu war a ëmbalante ci suñu xol ci cofeel ci yërmaande ci ñeewante war naa àgg ci ku ci am naqar nga bokk koog moom ku ci am bànneex nga bokk koog moom loolu di wundu ba tey ne sa moroom mu ci yàlla defali xéewal nga yéene ko ko te doo ci yéene kenn mukk lu bon lii dëggal loolu ba tey mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne la yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen du gëm yàlla dëgg fi ak bëggalul moroomum jullitam li mu bëggal jëm ni boppam kon jullit dëgg li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam kon sa xol bi boo ci ëmbalee sa mbokkum jullit lenn loo xam ne yéene woo ko sa bopp sa ngëm yàlla des na dañoo war a bëggante soppante wóolante yéenente jàmm bennoo di dimbalante jàppante bu dëgër nag sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al muminu lil mumini kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dan mu ne jullit bi dafa war a jàppante ak moroomu jullitam ba mel ne
ni biri gi tabax bi jàppantee ba tabax bi taxawaay bu dëgër bokk yi ku la digal mbir ku ne nag tere na la safaan ba kon sallallahu alayhi wa sallam tere nanu noonoo tere nanu teqalikoo tere nanu xàjjalikoo te képp ku jëfewul li yàlla digle moo ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woo li ñu tere faw nga dajeeg loola naqari bët bokk yi am nasaraan dafa waxoon ne si chacun balayait devant sa maison le monde serait propre bu kenn ku ne bale woon buntu këram rek adduna bépp set li ma bëgg wax foofu rek mooy kenn ku ne na benn la ak njabootam njëkk borom njaboot yi bennoo rattaxal diggante yi di demlante ak a jëflante bu rafet seeni njaboot roy leen ca loola kilifay diine ji ñoom it ànd jàppoo di waxtaan déggoo bañ a réeroo nawlonte bañ a xeebante di yëkkateendoo di tegandoo ñi aju ci ñoom roy leen ca loola kenn ku ne nag ci taalibe yi jàppe kilifa ak moroomam ne kilifa ak boppam bokk yi fii ci sunum réew koo fi gis rek am na ci ku mboot moo tax kilifa yi bu ñu booloo woon doon wenn say te yàlla rek tax tey diisoo li ñu bëgg ci réew mi rek ay am waaye bu ñii dee fas ñii di fecc dara du ma sa jàppaloo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu teema yog dénkaane waat fàttali waat te soññe waat ngir noo ngi dem te dund dëppaat amaana dig bi jege na